asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen chaîne Lion SN tey nag ñu dikkaat ak yéen ci xibaar bu yees ñeel kii di Ousmane Sonko moom nag le leader de Pastef gannaaw ba nga xamante ni auditionné nañ ko foofee ca tribunal bu Ndakaaru mu jàkkaarloo ak le doyen du juge di Maham Diallo moom nag ba mu génnee rek Ousmane Sonko ba daal di ñibbi këram gannaaw incident yi nga xamante ni xew nañ fa muy arrestation lii di ay garde du corps am moom nag ba mu delloo këram rek Ousmane Sonko bu ñu ko laajee naka la audition bi demee moom Ousmane Sonko xam la na ni tout s'est bien passé et que il a répondu aux questions tel que ni nga xamante ni juge bi moom la ko doon laajee gannaaw ga rek kii di avocat am di maître Bamba Cissé daal dinay dikkaat ci mbir mi daal di xam ne rek ne kii di client moom ba ko juge bi laajee daal joxe na toutes les réponses joxe na ko bu baax a baax a baax ba joxe waale sax ay preuve ñeel li nga xamante ni moo di mbir moomu di dossier Adji Sarr moom nag maître Bamba Cissé nee na xelam dal na bu baax a baax a baax am na yaakaar ne mbir mi dañ koy classé sans suite maanaam du am procès du am dara lii nag avocat bii di maître Bamba Cissé moo ko xamle gannaaw ba ñu génnee foofee ca tribunal ba. leneen ba tey lu ñeel dossier bile kii di Dame Mbodj rek daal ci addu def ci ay révélation yu yees moom nag Dame Mbodj ñu gën koo ràññatle en tant que syndicaliste waaye ñu xam ko it ci géewu politique moom nag li nga xamante ni wax na ko ci li nga xamante ni moo ñeel dossier bi rek mooy kii di Ousmane Sonko ak ay avocat am rek dañoo détenir benn audio boo xamante ne audio wu Adji Sarr la te audio bi kat kii di Adji Sarr moom mi ngi ciy def ay révélation maanaam mi ngi ciy xamle ni mbir mi daal ab complot la et que viol bi musul am daal di xamle ni kon mbir mi yëpp daal dañ ko orchestré derrière moom Adji Sarr ñu jël ko ci comme étant mu nekk ki nga xamante ni moo war a jouer rôle bi moom nag Dame Mbodj loolu la xamle kon nag mu mel ni rek mbir mi daal de plus en plus ñii di waa kër Ousmane Sonko ay partisans waaye it ay sympathisants ñoom de plus en plus am nañ confiance ñeel ci li nga xamante ni mooy dossier bii di dossier Sweet Beauté.